ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waat saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre di ñu bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne di leen toppal lépp lu nga xam ne rek événement la wala bokk muy actualité bokk ci làmb moo waral tey ñu sol suñu daal ñëw fi nga xam ne mooy Kër Massar seet si kenn ku nga xamante ni bi ci biir làmb la nekk di ci liggéey bu am solo waaye tamit muy ku nga xamante ni macha allah ku xam làmb la amaana li ñu koy gis mi feeñ sax bariwul muy suñu papa Abdou Guèye muy kenn ku nga xamante ni bii moom ak Mbaye Guèye la Tigre de Fass suñu maam jooju yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana ñoo bokk ndey ak baay waaye tamit di mag ci ki nga xam ne mooy le deuxième Tigre de Fass muy Moustapha Guèye tey ñu seet ci ko war a waxtaan ak moom dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog ñu ñuy suivre su ko defee. ñu mën a ñëw ci waxtaan bi Père Abdou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar di la bàyyi nga nuyoo ñu lay suivre ci ETDR Média. waaw ñu ngi lay fay aussi di la delloo nuyoo di nuyu waa Sénégal yëpp rek particulièrement waa li tax nga ñëw fii affaire axlu làmb ni ko gars yi waxee et puis di nuyu daal Sénégal yëpp daal di la sant di la gërëm moo tax le micro permettre moi aussi moo wax ci làmb. làmb aussi bon man dafa bokk sama passion du ma woon mbër nag dëgg na yàlla comme ni ko Papa Sow doon waxee rek magu Moustapha Guèye ak rakku Mbaye Guèye moo tax ñu xam ma ci làmb dëgg na yàlla bu moo takku ma ngeen bu di bëri nag barkalla macha allah kon mais ñooñu yóbbaale moom ba ma xam ma nekk ci làmb donc ba ay mbër intégré ma ci seen association ñu koy association des sage de la lutte ak lu kitaab muy association bu am solo boo xam te ne dëgg na yàlla war gaa yi war nañu bàyyi xel di leen ñëpp di leen surtout waa CNG bi di leen ubbil di leen jox nopp parce que boo duggee ci groupe bi da nga xam ne ñooñu làmb rek moo la itteel mbër rek moo ko itteel waaye aussi làmb ci foom moo la itteel làmb jëm kanam te pourtant ñu si nekk ay mbër la ñu woon bëre ba vraiment ci ay niveau yu kawe jóge fa dem ay far fu nekk ci monde bi alors organisé wu ndax làmb di waxtaane làmb ci lañ dund waxtaan dañuy dem ay minuit 1 heure du matin ci waxtaan xam nga làmb soxal na leen donc ñooñu làmb ak lu làmb war na leen dëkk nopp ay nit yu am solo lañu te façon bu nekk dem ci xam-xam bu nekk mu nga fa
kon loolu daal bëggoon naa ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk làmb ji ñu bàyyi ñu jox leen nopp ñu bàyyi leen xel bu baax ba voilà station des sages. yaa ngi koy wax léegi ci sa commencement nga ni comme li Papa Sow di wax Mbaye Guèye sa mag Tafa Guèye sa rak tax na ñu xam la ci làmb mais tey ñoom buñ tolloo ci bëree ñoom ñi dem bëree la Abdoulaye moom la moo tax ñëwul bëre comme ñoom wala bëre dafa nekkul woon sa passion wala lan la. waaw dëgg bu dee dëgg rek ne yàlla loolu mosulul nekk suma passion du lu ma bëgg a def lu ma mos a bëgg a def nag amoon naa ci nag tuuti lu ma ci xamoon. doon naa ko foye aussi ci bi ñu nekk gone parce que en 69 dañu doon organiser ay mbapat yoo xam ne mbapatu xale lay doon. dana gis sax ñu koy organiser temps yi 69 j'avais presque 11 ans 12 ans yu mel noonu je crois dañoo organiser ay làmb ñuy fay billet ay billet 200 francs 300 francs ñu takk samp ay buum samp ay bant takk ci ay buum nit ñi ñëw di fay di ko wëral ñuy bëree ma ci doon am nag ay bokkoon naa si ñu ràññeeku woon maag suma benn xarit ndeysaan mi ngi dund mu ci àddina ñu koy wax Omar Ndiaye c'était un cadre de la Sonatel voilà fa la retraité moom it ay rivaux yu mag la ñu woon ñun ñaar daal nekkoon nañ ñu fës ci jamono jooju voilà kon dafa comme làmb bu Joal lañ kon bëree ñun dañuy bëree ñaari yoon ku daan daan ko wax ku daan su ku nekk machine ngeen def la belle wala bu fekkee da ngeen machine waaj daan deuxième combat alors moo jël victoire bi moom dañuy xëccoo lu ci lu bëree bëri daal dëgg na yàlla loolu daal kii xanaa njëriñ ko ci. ba nekkee aussi police aussi ba nekkee armée sax moo doon jógee camp pour la pierre ay les samedi su fekkee ne libre na monté wu ma garde alors ma ñëw di bëree ci ay mbapat yi mbapatu Fass mbapatu yéen yi di bëree wàcc son pantalon wala mu wax moo ngembu ñëw bëree comme tout bon Fassois du ko def Grand Dakar du ko def fépp daal ma nekkee armée ma nekkee aussi police dama ko doon def danaa dem ci bëri mbapat yi Thiès foofu nag laa ëpp la mu bëree dëgg na yàlla Thiès mbapatu Thiès yi bëri naa fa Ngent bëri naa fa mbapatu Boy Niang bëri naa fa mbapatu Landing Diamé moo ànd ak sooy mbokk policier moo ñëw ñu policier ñëw nañu touche ñoo bëree ay bëri nañ fa ay bëri ay boo laajee Mansour Diop xam na laajee papay Boy Niang moom it xam na bëri nañu et tout cela ñu bëri daal am na année boo xam ne sax dañu nekk consigne c'est année 80 81 rek maa ngi waaw mu toog suñu biir fi ñu consigne ñu maa ngi nekk biir camp bi camp wu Thiès bi nekkoon pas tropical mais bi nekkoon fële laa ci Ngent waaw fële ci fi Jaxaw quoi waaw ñu consigné ñu mu toog guddi rek dégg ñuy tëgg mbapat rëndang ñu tëgg sa sàjj mooy xool camp bi ba ay barrière la amoo fa jaar mun nga jaar ci porte yi miinu ma trop aussi ci biir camp bi parce qu'on sortait pas beaucoup daaw ma génn quoi man daal ma fexe ba jaar ci grillage yi ba génn man kenn dem di topp tëgg yi ba dem Ngent dem di bëri foofu bëri fa ay 5 combats combat bi ma mujj bëri rek benn séeréer la daal ñu bëri nii ma jàpp ci ngañ bi mu sol ma jàpp ma keppe lox bi jàpp ci ngemb li keppe lox bi di ko wicc mu jàll mu xar ngay pen ko buddi ko nag quoi moo loxo bi mu deñ bu ma ko daanee la loxo bi damm waaw ma jóg gars yi yuuxu noonu ma jóg man kay j'étais seul man kenn ma ànd ma dégg ñu loxo bi dam ma daw mu ne man yàqu naa suñu ma jàppee fii en tant que élève de police lan laay wax sama carrière fa lay yem ma daw jaar ci guddi gi ñibbi wéer yi bu fa dugg ci camp bi laa bi ma ko defee nag guddi gi nelawuma maa ngi naan dañuy wax ne alkaati la dañ ma xam di ko wax ba yàlla def formation bi jeex kenn wax ci dara kenn yëgu ko am na alhamdulilah am naa def it en tant que police su ma dee bëri ji am na suñu benn seen capitaine ñu koy wax Michel Camara gaañu na yàlla ko yàlla yërëm moom bu mu déggee loolu moom woo dama Ablaye il faut arrêter de lutter moom moo faju ji la mbokk Manga 2 la ku bëggoon Manga 2 fekk temps yooyu ngeer daan na Manga 2 ñuy dama ci wax di plaindre nag quoi ñu waxtaan ci affaire lamb il était lieutenant moi j'étais policier en application stagiaire au camp tropical fa nekkee nag si waxtaan ci affaire lamb mënu bàyyil daal affaire bëri parce que gars yi ñu koy commencé wax tey
je suis ton chef direct te boo amee problème alors je serai obligé de sanctionner kon bàyyil quoi xam naa moom ma ne ko non mais man non bàyyiwu dama ne ko mais gars yi ñu ngi joué fi nawetaan mu leen na les gens jouent au nawetaan lamb sport la comme football pourquoi ngeen autorisé nit ñi ñuy dem football yi xam nga dama yàgg am ay esprit critique bien que alkaati laa woon pourquoi ngeen di bàyyi affaire ñuy football yi ngeen koy ngeen def lay accord alors que ñun suñu passion lamb la ñu bëgg fu bëree ngeen ñu koy tere explique ko aussi les Robert Diouf ñu bëri nekk ci lamb ji di bëree te ay policiers la ñu woon mu ne ma non il faut laisser ça parce que là c'est autre chose comme ça j'ai laissé bëri to dematuma bëri ji quoi comme c'est des ordres mu bàyyi quoi mais dama ko doon def rek parce que dama ko bëggoon daal dama bëggoon bëri comme ni nga bëggee football et autres là mais nekk ci nag mbër nag moom musuma ko imaginer dëgg na yàlla. mais mosoo ko imaginer mais sa rakk nekkoon na ci ak sa mag ñu bëre tey ba macha allah gis nga kenn dootul wax ci làmb te duñ leen bàyyi xel ci biir làmb ak liñ incarné woon maanaam biir Fass incarné ko ci làmb tey. waaw xam nga làmb man dama jàpp ne sport la mais sport honneur la. sa dignité da nga ciy nekk en jeu gox bi da ciy engagé wu xam nga du nekkul lu simple loo xam ne yow da nga fay dem rek sa bopp war nga fa dem fa déedéet dafa am ñu lay gunge sa famille sa koñ sa gox ñëpp topp ci. waaw loolu kuñ koy defal war nga def sa kéemtu lay kattan ba ñëpp xam ne yow li nga ko war def nga ci. Fass noonu la ñu doon demee mbéygee moom vraiment moom dafa eggoon ci jom waxtaan la. mbéygee moom lamb li mu ko jaraloon mun naa wax ne sax dama ko ñëw te wax rek waaye est-ce que jaral na ko mos na ko jaral na ko mbër ba ci àdduna bi sosu ba en tout cas bi ma ko xam ba léegi li ko lamb jaraloon xanaa Robert waaye xanaa Robert Diouf Robert vraiment loolu aussi moom it dëgg na yàlla nekkoon na koo xam te ne ku am jom la lamb jom la daal jom la parce que dafa metti ku amul jom mënoo cee nekk wala mënoo ci am tur waaw ku ne amul jom mënoo ci am tur parce que dafa metti trop. mais tey boo taxawee di xool écurie Fass di xool Fass bi nga xamoon Fass bi ngeen santoon créé ko ak tey fi mu toll ovulation am na wala am na ay sooxe. donc kooku jarul laaj foo wër rek 15 ans yi mujj nii année làmb ji fu mu nekk nii boo defoon cumul bi nga xool. écurie yëpp nga boole ci écurie yëpp ak yu bees yi nga def sondage Fass du nekk 10e non jamais déedéet ci performance donc quand même mu nekk 10e mais parce que performé wuñu ku performé wul loo mais ñàkk performé yi ñàkk am athlète yu baax la wala ay encadrement lañ manqué wala lan la. non encadrement mu ngi fa amul kenn ku ëpp encadrement Fass amul. encadrement mu ngi fa c'est-à-dire que làmb dama la xam moo ci dafa metti ki koy def li ko motiver mu am solo dafa am solo ak loo mën a bëree dafa am yoo xam ne ñett la yoo xam te ne su nekkul ci yow jarul ngay dem doo dem soit si yite day kawe trop ci làmb ji nga bëgg koo nekk ba noppi nga léegi nag mbër gi nga toll ni nga war toll nag mbër gi nekk fii nga yitte kawe yitte ju kawe pour yóbbu la ca ba noppi coono entraînement yi nga wax def ak jàng ko ak doole ji nga war a wut pour mun laa gunge pour yitte ju kawe ji nga am ak xam-xam bi nga am sotti loolu koy motte ñett yooyu soit di nga bëgg lool motivation ba nga jàngi ko wax dañ koy jàng kenn du ko doon dañ koy jàng léegi nag li tax nga koy mën a am loolu bëre ba xam-xam ba loolu li koy gunge mooy doole ak condition physique dafa ak téye sa bopp loolu nag moom yaa koy def sa bopp kenn du la ko defal nii nag gunge la nga mun dem ak encadrement gunge la mën rek ak orientation la mun mais mbër mi li ci des moo koy def li ëpp ci loolu moo koy def voilà. mais da ngeen am xale yoo xam tamit dañuy am yaakaar chaque jour que te kat tey lu Fass mënoon a ñàkk ci làmb rek mën nañ ko dabawaat indiwaat ko ku ci mel ñoom Lac Rose ñoom Serigne Ndiaye numéro 2 ay Forza macha allah toll nañ ñu mbër mais lan mooy problème bi. waaw xam nga loolu man dama ci wax ba sonn daal te vraiment
comme que wax naa ci la personne morale ne warloo wax teel sa lamiñ le président de l'écurie ne ma noppil en émission en pleine émission man la ñu invité woon may wax ci li ma naqari ak li ma yàq li ma xalaat noonu la le président m'a dit noppil ci biir émission bi waroo wax président boobu nag suma rakk la def lu bëri nag ci écurie Fass sonn na ci suñu rakk daf ci lu nekk am part bu mag a mag a mag ci fi Moustapha egg ci làmb mu am ko ci kon kooku su ma waxee dara ci li mu yor mu jàpp ne waruma ko cee wax mu ne ma di noppil kon damay noppi rek jubal continuer noppi bi mun naa wax ci làmb nag mais vraiment écurie Fass nga bal rek ma bañ cee wax ndax su ma ci waxee naa ci xaabaabal te du baax nga dimbali ma rek moo bañ ci wax daal ñu wax ci làmb en général bañ a particulariser kooku daal écurie Fass waaw. waaw mais balaa may génn foofu dafa am xale bu nga xam tamit ci géej ci famille géej yu la bokk muy le petit tigre mu bett ñëpp nag mu ñëwee en grande surprise ñu jékki-jékki rek ñu ne kii doomu Tapha Gueye 2 la day bëre doomu Tapha Gueye day bëre am na combat xale boobu denc bi ngeen ko dencoon ak ñëw bi mu ñëw lan la. ah non denc waaw je sais pas denc nga koy wax parce que ni mu la surprendre nii noonu la ma surprendre man tamit woo na ma nag ñu waxtaan ma am ci mbégte aussi trop quoi parce que mag du topp xale. passé naa fu may toppee mbër nag dëgg-dëgg na yàlla bien que doom la deret la waaye fu may topp mbër na moom weesu naa ko woo na ma nag wax naa ko li ma xalaat laaj naa ko aussi laaj naa ko parce que nag li ma la wax départ sànq lamb problème d'honneur la et problème de dignité su fekkente ne loolu naroo ko cee def amoo ko ci jarul ngay de commencé moo tax ma première question bi ma woowee dama ne ko lu dugal ci làmb bu tax nga bëgg a nekk mbër laaj naa ko répondre na ma posé naa ko aussi question yu bëree bëri balaa ma koy wax li ma xalaat dugg na ci loo xam ne rek lu metti la comme ni mu waxee lu metti la lu jafe la avec contexte bi et tout cela boo ko doon la ma laajoon dama tàgg woon kon du bëree te ren du bëri déwén soo ko dama tàggu man soo ko dama tàggu laa wax de ma tàggu woon xam nga dafa ma yëgal fi mu ne parce que am na combat woon bi après woonam wax ma c'est très bien je suis content y a pas de problème mais su ma kii woon dama naa ko wala papam woo ma dama naa ko bu ma xamee motivation ba noppi si la jox autorisation waaye dama naa ne ko ne kii comme li tax bëre mbër dañ koy donn mais donn bi mooy bind bu muy bindu papa ji mbër la yor na cër yi sportif la am doom mu am taxawaay am doole kooku luy doon la bind lañuy doon la bindu mbër kooku dañ koy doon nañ ko léegi nag mais doon mbër bi nag beneen affaire la mbër dañ koy jàngi bëre xam-xam la dañ koy jàngi kenn du ko doon kenn du doon bëre mbër nag mën nañ ko doon ci taxawaay bind mais bëre dañ koy jàngi kon dinaa ne ko ne jàngi li bëre doomu mbër jàngil bëre jàngil bëre bi dafa am ay écoles yoo koy defee c'est-à-dire que dañ koy ci mbapat mun ko fooy boo nekk xale parce que man moo naa bëri jàngu ma ko ci fenn mais da nga koy dem def su fekkee nga bëgg a def métier nag wala fooy da nga koy jàngi ci ay mbapat parce que am na yoo xam ne fa nga koy jëlee fa nga di jogante bi say morom ak jël ëpp doole ak ñoo ëpp doole nekk ak ñoom ak milieu bi nga koy defee mais comme mbapat yi amatul ni ko papa jànge woon amatul léegi la am mooy lambu séeréer yi kon dama nag kon na xaar ba lambu séeréer yi ñëw mu ànd ak Serigne Ndiaye mi nga xam ne mooy magam kooku mooy nekk kii muy àndal topp ci ginnaawam du ko téyel ngembam di téyel ay dallam muy ànd ak moom mu koy yóbbu ci foofu muy bëri ji pendant 1 an et 2 ans s'il le faut li mu xam ci gréco-romaine mu jëm ko pratiquer ci approche làmb parce que bokkul dañoo bàyyi ñu def gréco-romaine ils sont très bons parce que les lutteurs là moom suñu mbër yi ñu arène bi dañuy jàng gréco-romaine parce que mën na la njariñ mais dañoo nekk mbër arène ba noppi di jëm jàng gréco-romaine parce que ma jox la exemple ci Modou Lo mbër la mais dem na gréco-romaine jàngi bëri gréco-romaine mu jaxañ ko ci li mu doon bëri bu njëkk mun ko dugal ci bëri bi ci contexte lamb xam approche bi du benn
approche gréco-romaine ak approche lamb mbapat séeréer du benn ak approche bëre dóor du benn donc bu te comme bëre dóor la dafa am bëre simple ak gréco-romaine mën na ci biir mais xeex mu ngi ci biir donc il faut nga boole yooyu yëpp nga jànkutee ko soo fay bokk sa rek te mënoo ko boole ci bëre bi doo dem bon loolu su ma tàggoon loolu laa koy wax loolu laa koy wax demal defi lële mootal lii ba mu mat lii nga ñëw bëre ndax fi nga jóge la soo ñëwee dañu naan doom bu saagee la fi ne teg day kawe yooyu ay pression yooyu loo xam te ne day gën a bari te comme mënoo pression boo demoon ci làmb sax di bëri ci séeréer si ak di bëri ci la mbapat yi di nga commencé am pression mais bu pression doole ko di nga mën résister beaucoup de lutteurs ñu ngi fii ci làmb ji pression mooy tax ñu daanu te mun naa cité lu bëree bëri ñoo xam ne làmb ji bëri nañ combat yi ne la combat yi pression moo tax mu daanu waaw te pourtant ay mbër yu mag lañ de yàgg bëree ñëw ci làmb ji am pression antanuñ ko parce que day arrivé amul loolu mooy dal suñu booy yu bëri échec ci baccalauréat parce que li nga yóbbaale la non seulement dañ lay évaluer pour li nga jàngoon ci année bi yooyu pression nga bëgg am affaire mais pression sociale bi sa yaay sa papa sa gox a doomu tel loolu làmb noonu la mel beaucoup de gosses échouent au baccalauréat parce que pression bi la ñu antanul mais c'est pas parce que amuñu niveau mais pression moom sociale moo bëri noonu la làmb mel làmb di nga ñëw entraîner am doole mën a bëree yëpp am nga ñëw ba ci géew bi sa ànd fecc làmb ji yëpp ñëpp di téye nga nekk ci forme ñu tëj barrière yi balaa at bi naa prib di Zarko di wax suñu rakk jooju prib lay xaar balaa ñu naa prib li nga amoon yëpp nga perte ay 60% ñu ne dañ la liggéey kenn liggéeyu la loolu la mu bëgg ci émission bi mbër yi xam ne du liggéey ñu naa kii dafa mën géew kooku mooy ki gën a mën accepter dékku pression amul ku am pression ci làmb waaye dafa am ñu ko mën a dékku Balla Beye numéro 2 bokk na ci Balla Gaye bokk na ci Lac de Guiers 2 bokk na ci Modou Lo bokk na ci dañu mën a stress Boy Niang bokk na ci dañu mën a dékku stress voilà dama la expliquer ñoom rek am na ñeneen mais man dama tàmmul di wax ca fi ma far ci fi ma nekk parce que man Fass mooy sama écurie moom ñoom laa faral il ne veut pas parler de si mbëru Fass yi wax yooyu daf si ma ci am difficulté mais mbëri ma daal ñu mun dékku pression lañu mais gëm nga ni comme ni nga ko waxee nii bu demoon ci àll bi nekk ci lutte simple bi ba mën a gérer pression mën a dékku lépp gëm nga ni bu ñëwee ca làmb tey li papaam amoon ci làmb wala li mu defoon ci làmb lu ko raw moom mën na ko def wala dina jafe nag trop mun na ko nag parce que génération bu nekk ak li fay feeñ mais ñi ma gis ñi ci làmb ji dafa bari ay bërikat yu bëree léegi bari ay bërikat beaucoup de boy de bëri yoo xam te ne su leen mayoon chance làmb ji dina gën a ubbeeku mais malheureusement làmb ni muy doxee léegi moo yàqu complètement làmb moo demee nii moo tax lii mën a am ci moom les réseaux sociaux ñu dafa am coow voilà loolu mooy làmb léegi ñi bëri ci làmb yi loolu la léegi du gisuloo ko mais Serigne Ndiaye mënul bëri ci làmb ji Maodo mi ngi ni mënul bëree lan la ñuy wax amuñu mbooloo donc promoteurs yi ñuy wax ne ñoo yor làmb te loolu c'est faux je dis que c'est pas vrai loolu excuse-moi du terme du dëgg loolu dëgg làmb mbër moo ko yore mbër mooy créer spectacle bi promoteur dafa ñëw pour ut xaalis dugal xaalisam pour am xaalis noonu la demee faut pas que ñu jutal mbir mi te léegi les gens ont tendance di mettre les choses dessus du noonu làmb mbër la amateur sax moo jiitu foofu parce que moom mooy fay xaalisam bu ñëw ci làmb le promoteur sachant que lii kat bëre bu amee xaalis mun na faa génn mu ñu dugal xaalisam foofu kon amateur bi mooy ki ñu gën a war a respecter l'amateur et c'est le grand perdant parce que loolu dégg mu ñu wax ci moom bu làmb yàqoo sax dañ naan nañ fay nañ delloo promoteur bu xaalisam sanctionné arbitre bi sanctionné kii nangam sangam waaye ki fay biyam bu neppi kenn du wax ci moom kenn musul wax ci moom làmb amateur la mbër mi ñu door a wax nekk promoteur mais buñu jusul affaire bi suñ ñëwul bëri ku fi ñi mais y avait des promoteurs qui ont laissé mais d'autres sont venus je ne dis pas ça par méchanceté wala noonu nañ teg affaire bi ci yoon bàyyi di jël mbir mu nekk mu leer naññ ñu koy juutal
non nañ bàyyi loolu te ñi nga xam te ne ñoo koy def mooy ñi nga xam ne tekkuñu dara ci làmb ñoom ñooñu waruñoo sax wax ci làmb man la waruñoo wax du ñoom duñ dara ci làmb bu leen effacé woon bu leen effacé woon du tax làmb du continuer day làmb day continuer ñooñu ñooy wax nag di jël promoteur di leen dóor ci mbër yi di ñàkkal fayda mbër yi aussi ñàkkal seen bopp fayda. mais nag père nag promoteur nag ñooy bailleurs yi parce que tey ñoom ñooy génn xaalis pour làmb mën a am. non bailleur quoi bailleur seen bopp. parce que tey nekkul ñaari mbër ñooy ñëw tëgg seen bopp bëre te xaalis amul ñu dem seen yoon. mais les promoteurs dañ koy def pour le bien vouloir des lutteurs dañ ciy liggéey xaalis la ñu bëgg. retour lañ ciy xalaat. ak yenn mbir ak am possibilité dem jàkkaarloo ñeneen nit dem la jëndi ay yeneen affaire ñi fi nekkoon ay représentant ci làmb ji yore làmb ji da nga doon dégg Fatou ñi dem partout en Afrique attention nañu respecté mbër yi attention ñi yor làmb ji sax la CNG ñu leen di coow ne ñii ñoo fi tur déggatu ñu wax seen tur ñu fi nekk bu ñu fa jógee déggatu ñu wax Aliou Sall déggatu nga turam mais c'est pourtant son docteur mais xamuñu ko docteur dañ ko xamee ci làmb lañ ko xamee làmb moo ko jox dimension boobu moo tax ba doon xaru di xeex parce que làmb day jox dimension nga yow nga bëgg a jël ñi koy acteurs principaux yi nappaaje leen loolu moo tax moom wax ci làmb déggatu nga ci fenn demati na voyage en Afrique fii laa jot na ci ki fi nekkoon remplacé ko déggatu nga ñu wax da nga ñu wax te waxam ministre bi fi nekkoon ñu naan ñu koy tagg waa làmb di ko tagg naan ministre làmb waaw déggatu nga dina santi làmb dina jox kenn dara ana ñu ko doon wax léegi yooyu mooy problème mu làmb dañuy jël lu ne war a jàpp lii ñu bakko di jàppe leneen parce que ñooñu ils vivent de ça dañ ko bàyyi. am na solo dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi leeral na ko ci jaar-jaaru bi nga xamante ne bii kat am na ci biir làmb waaye ci Mbaye Guèye ak ci Moustapha Guèye waaye tamit ci le petit tigre dégg nga leçon yi nga xamante ne bi jox na ko ak li nga xamante ne bi kat fi mu jàpp ni fa la waroon jaar ba jaar fa soog a ñëw ci li nga xam mooy ci lutte avec ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique bu ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàggu ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal